assalamu alaykum mbok téléspectateurs Safen TV ñom bëkk té contentement rek délu suwat suñu émission bi thème jigen ci bir kërëm ba tay tay ñom invité encore di soxna Fata Niang fi ci ndayar ñu bayiko rek mu présenté wu assalamu alaykum mbok Safen TV ñu ngi di ziar ci aljuma ji doon ñaan jamm ak fan bu dëkk wër batay rek suñu waxtane moy thème bi moy jigen ci bir kërëm batay rek mom ay laaj ñu bëgg laaj soxna Sidi soxna Fata Niang laaj bi ci ñëk moy ana naka la jigen wara comporté wu ci bir kërëm ñu bay ko rek mu addu wa abdou li nga wax dafa am importance jigen muy comportement ci bir kërëm mom ak jëkërëm wala mom ak ñi mu nekkal waa buñ né jigen ci biir kërëm kay ni muy comporté wo kay bayiwul kenn muy jigen ak doomam yeek jëkërëm ak wa kër gi yëpp ana naka la ciy comporté waa jigen moom bu nekké ci kër tey sa fi fekk fi magu jëkërëm wala rakku jëkërëm dafa wara jël yëpp yemaale leen boo nekkee sa magu jëkër nga xam ne kii kat sama magu jëkër nga jox ko cër comme cër bi nga jox sa mag nga jox ko kat bu dee saraku jëkkër tamit nga jox ko cër bi ngay jox sarak waa parce que boo ko defee moom di nga am jàmm si kër parce que jàmm moom boo ko bëggee yow yaa koy ut te boo xasee bëggee na sa kër ñëw kër jàmbul yow amatooloo bañ daal seen ndigal daal si nga war a nekk. Tontu bi rafet na ba tey rek ñu ñëwaat ci ñaareelu laaj bi ñaareelu laaj bi moo di lan moo tax jigéen gaaw ci wuñi sutura ndax ñaaree dañuy gis ne jigéen su meree rek wuñi sutura loolu ana lan moo ko waral. Non loolu moom rafet lu ma ko bu fekkee jigéen da nga mer yow nga xam ne boo meree doo wax lu rafet soo meree noppi dañ ne la boo meree da nga war a génne dem ba soxla giif waaw nga soog a ñëw mais boo xamee boo meree nga wax musiba te mer sa ñàkkul mënu la ñàkk mën naa ñàkk parce que boo meree nga dëfoo sa xel di nga boo meree di nga xalaat ne man mii kat waroon naa wax lu ëpp waxuma ko loolu tamit xam nga bénéfice la waaye boo meree nga wax musiba boo xam ne doo sañatee dugal sa kër da ngay gis fii jigéen ngay sëy si kër bu bëgg a faa jóge nga teggi añ këpp boole pour cin ba nga moom rek moo waral loolu wala nga moom baraada wala nga moom nangam te yow bu sa dooma nga fa xam nga loolu gàtt xel la da ngay xalaat suba boo fa dugaatee nekkin bu rafet ba nga fa bàyyi woon moo lay may jàmm waaye bu fekkee da nga fa génne safaan doo fa mën a dugaat. Na tontu bi rafet na jaar na yoon kon ñetteelu laaj bi mooy gis nañ ne jigéen en suy sëy si dañ koy yeb yeb te pour mu wuñu sutura ci kër dafa yomb ndax loolu yoon la jigéen di ko def daal buy sëy si dañ koy yeb boo demee melal nii royal ci soxna jaaro bu so yooyu noonu waaye jigéen yi bu ñu sëy sëy na ma yàlla baal ñoo gën a sax tàng safara ndax loolu yoon la daal jigéen mel noonu. Pourtant boo sëy sëy nag la ngay bañ fii fi nga sëy sëy loolu dal na la sa kër parce que yow des fois da ngay jàppanteeg sa yaay bu mu tàng jër te du tere ngeen boolowaat. xam nga liy sa yaay du yaay jàmbur boo xasee ba ñëw si kër jàmbur rek da nga mel ni kuy liggéey si parce que booy liggéey si nit ki da lay fay weer si waawam ngay taxaw mënoo ñëw si kër jàmbur nag bëgg leen a imposé dara duñ ko nangu parce que kër boo fa bëggee dëgg moom yow yaay doon xale bu ndaw ba rek ñu yëg sa kaw yaay tëdd ñu jàll sa kaw loolu rek moo la fay mën a nekk edd bi tamit loolu moom dëb la rek parce que da ngay toog sax boo sëyulee da ngay wax ne lii baaxul lii baaxul lii baaxul yàlla moom mooy baaxal ñëpp bu la baaxalee moom nga dimbali si bu fekkee tamit safaan bala tamit mooy loolu rek mais jigéen ñi moom dañ leen di yeddaay yedd ba sa biir géej mais duñ koy jëfe am na ñoo xam ne rek dañ koy jëfe. Yaa ngi ree de waa lan moo tax duñ ko jëfe duñ ko jëfe boobu nag moom laa bëgg xam lan moo ko waral ndax gis naa ne yaa ngi reetaan naan ñenn ñi duñ ko jëfe ndax yow bokk nga ci ñuy jëfe loolu wala bokkuloo ci ñi koy jëfe. Non mooy li ma la wax rek xam nga tey jii kenn mun la wax ne man ñii lépp mu ngi si man. Tey boo déggee diñ ko jëfe ñi duñ ko jëfe am na ñoo xamante ne bu ñu ñëwee sëy si kër dañuy teg seen goroy comme seen yaay lu ñuy bañ ñu wax que seen yaay mën a xaral la duñ ko wax seen yaay seen goro bi parce que loo xam ne jomb na sa yaay rek waroo kaa def yaay jàmm mais am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee si kër dañuy jël seen goro defe ne mbindaan la defe ne koo xam ne daal wérul la duñ ko respecté te boo dépassé sa yaay jàmm kay mel ni sa yaay rek nga dépassé loolu sutura moom moo ëpp lépp mag da nga koy jóg cër boo joxee mag cër rek doo dépassé kenn.
kaddu rafet na tontu bi lerna ñu ngi lay sante di la gëreum rek li dal lañ leen indilon tay mbokk yi ci Safen TV sa baat bu muju ana lay tagato ak lay wax ñi lay sétane wa ma ngi ziar yay fatim parce bi passé ño togon fi ci émission bu ziar sama tante tabaski ak suñu wa groupe nopp ci dëkkal ñoom mom dañ koy suivre lu béré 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 xamna bëss dina jot ñu invité lañ ñoom ñepp ñu ñëw ci ci ngeen ma asugé arrête fay ami collègue gambi aji waré ñoom ñepp dañ koy suivre bu wa safari sa dañ koy suivre waaw kon mbokk yi rek man mom xamna ne groupe wa nopp ci jëkër mom ñooñu mom yaakar na ne liñ fi waxtane yëp ñoom duñ def loolu nonu kon nak mbokk yi li lañ leen indi lan tay ci Safen TV ñu jox leen dig dajé ba benen yoon di leen wa assalamu alaykum wa rahmatullah ba benen yoon inshallah.